بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. بلغ سورة من يكون مي ياسين في قصة غانيا قانتنا يكون مي المرسلون ñi xamne yalla yónnoon leen ci ab dëkk ci Antakiya gannaaw leen yàlla yónnee ci dëkk ba ak leen waa dëkk ba tontu ak fa ñu mujjee moom lañ yàlla netti ci aay ñëw nii minma anzalna ala qawmihi min ba'di min jundi min as-samaa wa ma kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahida fa idha hum khamidun ya hasratan ala al-ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. yàlla nañu wax subhanahu wa taala fa mu jag waa dëkk boobu noonu nee na gannaaw bu yonent yi ñëwee wax ak ñoom ñi bañ a gëm am waa ci waa dëkk ba ñu jóg di leen waar ak di leen jéem a delloo pour ñu gëm waa yonent boobu ñi lànk jàpp ci lañ jàpp ci la yàlla wàcce alkandem ci seen kaw. alkande goo xam ne ba mu ñëwee ñëpp ñu weddi woon yàlla mi ne alkande goo dafa bàyyi kenn te yàlla mi ne pour alag waa dëkk boobu noonu jaralul ma yónni benn aami bu mag wala wàcc mbugal mu rëy ci seen kaw déedéet menn malaaka dong lay yónni mu ñëw yuuxu ci seen kaw ñoom ñëpp ci lañ ala ko ma anzalna wàcc wa man yàlla ala qawmi ca kaw nit ñooñu noonu min baadi ci gannaaw bu yonent bu ñëw wax ak ñoom ba pare wàccewuma min jundin ci ay solja min as-samaa yu bay ko kaw asamaan wa ma kunna munzilin yàlla nekkuma kuy wàcce ay solja wala ab ami wala mbugal mu rëy ci seen kaw moo xam ne noonu lay ñëwee déedéet fi ma jaar ak ñoom pour alag leen li yomb la ci man. in kaanat illa sayhatan wahida in kaanat nekkut mbugal mi nga xam ne laa alagee man yàlla illa sayhatan wahida lu benn yooxu moo xam ne menn malaayika moo ko yooxu ci seen kaw fa isa ci mbetteel hum ñoom ñëpp xaamidoona ñu da woy giif mooy déggatu fa benn yëngatu ñëpp ne tekk kaaral gannaaw bu malaaka ma ñëwee tiim leen yooxu ci seen kaw ñoom ña fa nekkoon ñëpp kenn des fa ñoom ñëpp foofu lañ ala ko foofu lañ dee muy moo xam mbir moo xam li yéemi la mel ni yooxu malaayika dong ci la yàlla jaar alag waa dëkk ba yëpp yàlla ne yaa hasratan ala al ibad woona ak réccute gu réy ci kaw jaam yooyu noonu maa yatihim min rasul nee na amul benn yonent bu yàlla masa yónni ci ñoom illa kaanu bihi yastahzi'una lu mooy ne dañu nekk da yëjji ak di saboote ak di doy dal yonent boobu noonu ñii seen mbir yàlla nett na ko ci alquran muy gaay muy wax ci bopp sawti yaasin yàlla yonent ñoom ab yonent ñu lànkal yonent ba waaye muñ ca lànk ko di ko saboote ak di ko ayibal ak di ko sikkaal tax yàlla wàcce mbugal ci seen kaw. loolu nag ñun liñ cee jàngee rek mooy ne yàlla yónni na ci ñun ab yónnante boo xam ne moo gën ba mu yónnoon ci ñoom yàlla jox nañu téere boo xam ne moo gën ba mu leen jox su fekkee ne ñi ngi saboote sunu yónnante wala ñi di ko ayibal wala ñi di ko sikkaal boo sàggane yàlla mën na jëflanteeg ñun lu yées wala lu gën a bon fuuf yoon lu raw la mu jëflanteeg ñooñu noonu. bokk na ci ayibal yonent bi wala nga di ko saboote wala nga di ko sikkaal mooy ngay saboote lenn loo xam ne sax na ci lislaam lépp loo xam ne sax na ne lii lislaam moo ko andi loolu moo xam ab atte la moo xam aw melokaan la moo xam aw tur la sax na ne islaam moo ko andi ne def leen lii wala bàyyi leen lii képp koy sikkal wala nga di ko ayibal wala nga di ko saboote yaa ngay saboote yonent bi. bokk na ci mel noonu lu mel ni muuraay nit ñi ne def wala niqaab yi jigéen ñi ne def wala yi ñuul yi ñuy sol wala góor yi guddal seeni sikkin wala ñi gàttal seeni tubéy loolu saboote ko saboote diine la
nit ki moom soo amee moom problème waxal ak ki nga amal problème waaye bis boo ne borom sikki ñu guddi yooyu boo sàggane di nga ko am ak yàlla ndax saboote wala ñooñu noonu waaye yàlla ngay saboote ak tëralënam bis boo ne itam borom muuraay yi nii xam ne di nga ko jëflanteeg yàlla ndax yàlla moo santaani muuraay boobu noonu kon mbir moom su fekkee mënuloo ko wala nga am ak nit jafe-jafe itam wala ngeen am ñàkk a déggoo waxal ak moom rek li nga am ak moom waaye fexeel bul dugg ci àttee yàlla bul dugg ci tëralini yàlla loolu ay tëralini yàlla yoo xam ne képp ko jéem a saboote wala nga di ko ayibal wala nga di ko sikkaal da nga ko jëflanteeg yàlla da nga ko jëflanteeg yàlla ñii yàlla nee na bokk na ci li tax mbugalam yàlla wàcc seen kaw maa yatihim min rasul illa kaanu bi yastahzi'una yonent bu yàlla mas a yónni ci ñoom dañ ko sikkaal dañ ko ayibal dañ ko saboote dañ ko wax lu nekk te ñun tamit bu ñu xoolee tey ci sunu jamono bëri na ci ñun ñoo xam ne nii seeni làmme ñi ngi koy jël teg ko ci lislaam ak ñooñam guddi ak bëccëg suba ngoon wax yu bon yi nekk da nga ko dégg saboote gu nekk da nga ko dégg dañ leen tuddal tur wu nekk dañ leen ko tuddee fu nekk dañ leen fa dëkkaloo lu nekk dañ leen ko wooyee loolu nag bu ñu sàgganee mën na juru meram yàlla ci sunu kaw comme na nga ko juree woon ci ñële ndëre ata wax yooyu jar di bàyyi xel la ci ni ñuy waxee ak koo ci mën a amat problème moo xamal ne moom nga amat problème waaye nga bañ a dugg ci mbiri yàlla nit ku yar sikkiñam loolu diina yàlla la nit kuy gàttal tubéem loolu diina yàlla la nit koo xam ne itam am jigéen ji muur wala ji niqaab loolu diina yàlla la sa yoon nekkut ci waxal ak moom da nga seqaw nga bañ a dugg ci diina yàlla ji kon loolu mooy aaya bu ñu ubbee ci sunu darsa bu ñu nekkoon muy téere bi de Sulamul Wusul bu Hafiz ibnu Ahmad al-Hakami rahmatullahi alayhi jàngoon ne ñaari buntu yoo xam ne yëpp muqaddima la benn muqaddima téere bi la ko def benn bi wax nañ ne muqaddima mawdu bi nga xam ne ci la bëgg a wax ak ñun muy aqidatu ahlu sunna wal jamaa ci la ko def ci muqaddima boobu nag am na ay masala yuñ ci waxoon yoo xam ne nii muallif bi daf ko ubbee woon téere bi ndax li mu bëgg a wax ak ñun balaa am koy wax ak ñun laaj na mu utal ko ab muqaddima ab laltaay boo xam ne nii kenn ku nekk ci ñun war nga koy xam yooyu amoon na ñeenti mbir yu ñu waxoon ne muallif bi tudd na leen fii nii ne yooyu kenn ku ne war nga koy xam balaa daray xew balaa ngay xam kii sa borom ak li nga siq war nga xam ñeenti yi nii muy ay asila yoo xam ne nii jullit bu nekk da nga am pour xam tontu ya te tontu yi waxoon nañu nekkul fenn furut ci alquranul karim ndax am na ci yéen ku teewlu asila yooyu ñu waxoon ñaata asila la ci muallif bi tudd ñeneent la ci tudd ban ak ban déglul kii ba mu pare waaw nga ne nañu waxoon ne xanaa su ngeen fekkee ne yéen a ngi muraajaate bi jàng ko bu baax waxoon nañu muallif ne am na ñeenti asila yu mu andi yoo xam ne nii daf nañ julit bu nekk war nga xam tontum te tontum nekkut fenn furu ci alquranul karim bu njëkk bi mooy ku la bind yàlla wax na ci alquran ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna man maa leen bind ak lépp lu ngeen di jëf ñaareel bi waxoon na ne war nga xam ki la bind li tax mu bind la ndax kenn ku nekk bu jógee bay amal dara wala muy defee dara am na jubluwaay bu ko tax a dugg ci lii buur bu toll ni yàlla kilifa gu toll ni yàlla bu toogee bay sàkk doom mbindeef mu toll ni doomu aadama am na jubluwaay bu tax mu di ko sàkk loolu bokkoon na ci asila yi mu waxoon ne kenn ku ne war nga xam kii la bind lu tax mu bind la loolu yàlla moo ko waxal boobu ci alquran wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yabudun loolu mooy tontu ba bu ñaareel ba mooy ku la indi fii ci àddina nee na doomu aadama ju nekk war nga laaj sa bopp kan moo la indi fii ci àddina yàlla wax na ci alquran ne maa wax ak Adama ak Hawa ak Iblis ne leen ihbitu minha jamia yéen ñëpp wàcc leen ngeen dem xaar ma ci suuf naa wax ak yéen wala leen programme bi ngeen dundee ci kaw suuf kon yàlla moo ñu fi indi wax ne itam jubluwaay bi tax mu indi ñu ci kaw suuf mooy pour ñu jaamu ko yàlla wax na ci alquran awalam nu'ammirkum maa yatazakkaru fihi man tazakkar mais naa leen chance ci kaw suuf boo xam ne nii ña fa bëggoon a baax ñoom baax nañ fa
xaw ma ñi nga xam ne bëggu ñoon a baax kon ñeenti asila yële mu alif indi woon ci fii ne jullit bu ne war nga xam tontoom ak ku la bind ak lu tax mu bind la ku la fi indi ak lu tax mu indi la fi beneen ba ca des mooy bu ñu bay koo fii fan lañ jëm ndax ñun ñëpp xam nañ ne àddina du suñ cosaan ku judd li ñuy wax diw dafa gane si àddina da nga dégg bis ñëw ñi ne diw mi ngi delloo àllaaxira gan goo gis moom yàgg-yàgg da nga mës a ñibbi gan loo yàgg-yàgg bis na jël nga mës a ñibbi loolu yàlla wax na ci alquran ne wa ila allah summa ila rabbikum turjauna yàlla na yéen ñëpp ci man lañ leen di delloo summa ila rabbikum turjauna laajte yooyu moom amul fenn fu ko nit mën a fekkee tontu fu ci alquranul karim juróomi laajte yooyu juróom bi ne war nga koy xam kan moo la fi indi kan moo la bind kon lu tax mu bind la kan moo la indi fii ja àddina lu tax mu indi la fi ak boo bay ko fii ja àddina foo jëm boo jàngut alquran moom wala gëmuloo ko mënoo fexe ba tontu asila yooyu noonu moo tax bu ngeen gisee ñenn ci yéeféer yi ay borom xam-xam yu mag lañu woon ci jamono dañ daan bind ne ñoom daal dañuy am ak jaaxle ci seen bopp ñoom dañuy xëy rek gis seen bopp ci àddina xamuñ fu ñu bay ko xamuñ ku leen fi indi xamuñ lu tax mu indi leen fi ak bu ñu bay koo àddina sax fan lañ jëm ñu ne xamuñ ko bokk na ci ñooñu benn borom xam-xam bu mag bu nekkoon Amérique ñu koy tudde Ilya Abu Madi dafa am téere bu bind doon ci wax lu mel noonu mi ne jitu la adri min ayna walakin ataytu mi ne ñëw naa fii de waaye xaw ma fan laa bay ko xam naa daal maa ngi ci àddina waaw fan laa bay ko xaw ma itam ku ma fi indi wala qad absartu quddaami tariqan fa mashaytu ne dama toog daal ma xulli sama bët commencé dox rek xaw ma sax fu ma jëm mooy xaw ma sama programme ci àddina lan la nee na su ma bay ko fii sax fan laa jëm mi ne lastu adri limaasa lastu adri mais lastu adri lan moo tax mënu may xam loolu mi ne ba léegi mënu ma koy xam te itam wax na dëgg na mënu koy xam ndax ama asila yooyu seen ajuba nekkul fenn furut ci alquranul karim te ku jàngul alquran wala gëmuloo ko doo ma tontu mukk tontu yooyu asila yooyu la moo ànd fi ubbee téere bi muqaddima bi mawdu bi mu bëgg a wax mooy doomu aadama ji nekk war nga laaj sa bopp juróomi laaj yi jéem a fekk xam tontu yi ku la bind ak lu tax mu bind la ku la indi fii ci àddina ak lu tax mu indi la ci àddina ak àddina buñ fi bay koo fan lañ jëm nee na yooyu jullit bu nekk war ngaa fee xam ko balaa ngaa dugg ci dara balaa ngaa dugg ci li mu bëgg a wax nii buntu bi ñuy dugg nii daanaka mooy buntu bu njëkk bi ci téere bi buntu bi comme am na laaj yi ñu laajoon ci gannaaw ku ñu bind ak lu tax mu bind ji ku ñu fi indi ak lu tax mu indi ñi fi yooyu yëpp seen tontu mooy yàlla moo ñu bind daf ñu bind pour ñu jaamu ko yàlla moo ñu fi indi daf ñu indi pour kii programme bi ci àdduna moo ñu jaamu ko buñ bay ko fii dañ ci moom la ñuy delloo léegi nag laajte bi nga xam ne nii moom mooy taxaw laaj boppam mooy yàlla moom mooy kan ndax yàlla moo ñu bind moom moo ñu indi fii ci àddina te buñ bay ko fii ci àddina ci moom la ñuy delluwaat yàlla wax na ci Alxuraan summa ila rabbikum turjauna yàlla moom mooy kan loolu moom fu ne mooy laajte bi yàlla moomu noonu mooy kan loolu moom mooy laajte bi yàlla nag ci muallif rahmatullah ni mu ubbee téere bi ci buntu bii nii daf ñuy bëgg a won yàlla ci ñetti anam benn bi mooy yàlla ci jëmmam ñaareel bi mooy yàlla ci ay turam ñetteel mooy yàlla ci ay melokaanam ndax jëmm ji moom soo ko xamoon rek mën naa mu yomb waaye léegoo-léeg mën naa xam jëmm ji dana jafe te xam jëmm yàlla ñun mënuñ ko te dana ci ñëw ci kanam waaye bu ñu xamee turam yi danañu dimbale saa ñu ko soxlaa dañ xam naka lañ koy wooyee bu ñu xamee ay melokaanam tam dana gën a yomb ci ñun fu ñu ko gis xàmme ko duñ ko jaawalee keneen kon mu àlle fii ci buntu bu ñuy jàng si ni ñett yi la fi indi yàlla la ñu bëgg a xamal ci ñetti anam ci jëmmam ci ay turam ci ay melokaanam moo tax mi ne faslun fii kawni tawhidi yanqasimu ila nawayni mi ne tawhid ñaari xaaj lay séddalikoo xam naa ne am na lu ngeen mii noonu lu bokk rek lii ñu bëri dañuy wax ne tawhid ñetti xaaj la tawhidul asma wa sifaat tawhid rububiyya uluhiyya waaye wax jooju jotalut wax jooju moom jotalut moom am na nag fu ñu ko bees waaye jotalut ndaxte boo demee ba ci biir di nga xam ne jotalut tawhid moom li mu àll fi wax ni ñaari xaaj la bu wa bayaani naw'il awwal mooy leeral xaaj bu njëkk bi mooy tawhidul maarifa wal isbaat boobu ndax tawhid bële boo ko jëfandikoo ngay tawhid ñetti xaaj la al asma wa sifaat ar rububiyya wal uluhiyya dana am loo bàyyi loo xam ne moom doo ko xam muy jëmmi yàlla ji ndax ñett yooyu benn dugalul jëmmi yàlla ji turi yàlla yi lañ wax ak rububiyyaam gi ak uluhiyyaam gi
waaye boo ne al maarifa wal isbaat day dugal jëmmi yàlla yi dugal turi ak melokaanami ci biir beneen bay dara ñëw moom foofu lay xaare ci kanam moo tax ma usloob bi mu àlli fi jël boo xoolee moo gën a jotal ba leen ne ñuy wax tawhid ñetti xaaj la tawhid ñaari xaaj moo gën a jotal wax ji ñetti xaaj la te moo gën a leeral itam mais tawhid ñaari xaaj la benn xaaj bu njëkk mooy al maarifa wal isbaat da ngay xam ba pare nga nangu li nga xam ne lii mooy li am loolu mooy al maarifa wal isbaat da ngay xam yàlla ci jëmmam ji te nangu ne yàlla dafa am jëmm xam yàlla ci ay turam nangu ne yàlla dafa am ay tur lii mooy tur yi ngi ci xam a ngi nii nangu maa xam ne yàlla ci ay melokaanam saxalal ko melokaan yooyu noonu loolu mooy tawhidul maarifa wal isbaat boobu moom la mu àllif bi jël bëri na nag ñuy jëfandikoo benn bu ñett ba itam ak leeral la am na fu ñuy bees seen wax ji waaye buñ ko waxee dana am buñ bàyyi ndax boobu boo ko jëfandikoo doo dugal jëmmi yàlla ji te bëgg naa wane nit ki bokk na ci li war a xam mooy xam yàlla ci jëmmam loolu moom bii moo ko gën a mën a leeral te moo gën a jotal wax jëli ñuy wax ne tawhid ñetti xaaj la moo tax moom daf ne tawhid yanqasimu ilaa naw'ayni ñaari xaaj rek la séddalikoo bu njëkk mooy al maarifa wal isbaat xam ba pare nangu li nga xam ne lii mooy li am xam nga nit ki dana xam ba pare bañ comme ku mel ni Firawna xamoon na ne yàlla mooy yàlla waaye dafa bañam Abu Jahl sax xamoon na ne yàlla mooy yàlla waaye dafa bañ waaye nag da nga xam ba pare nangu ne yàlla mooy yàlla loolu mooy tawhidul maarifa wal isbaat nee na boobu mooy xaaj bu njëkk bi comme dinañ xam yàlla ci jëmmam saxalal ko ne yàlla dafa am jëmm xam yàlla ci ay turam saxalal ko ne yàlla dafa am ay tur xam yàlla ci ay melokaanam saxalal ko ne yàlla dafa am ay melokaan loolu mooy tawhidul maarifa wal isbaat moom la wax ne awwal waajibin ala abidi maarifatu rahmani bi tawhidi id huwa min kulli al awamiri a'zam wa huwa nawaani ayya man yafham isbaatu zaati rabbi jalla wa ala asmaihi al husna sifatihi al ula mi ne awwal waajibin ala abidi lu njëkk a war ab jaam li ko njëkk a war te ñun ñëpp ay jaam lañ ku dul yàlla rek jaam nga jaam bu yàlla def taklif ci sharia ak bu yàlla defu taklif ci sharia ñoo fi waaye ñun ñëpp ay jaam lañ ak itam jaam bu nangu ak bu bañ waaye ñun ñëpp ab jaam lañ jaam yooyu nag la wax ne am na ay warteef yu bëree bëri yu gàll ci loosam comme niñ ko waxee ci muqaddima Laxdari bi yenn warteef yi sa digganteeg sa borom la yenn yi sa digganteeg sa morom yenn yi sa digganteeg sa bopp waaye warteef yi fi loo xam ne bi ci jiitu mooy maarifatu rahmani bi tawhid mooy xam yàlla yàlla mi rahman ànd ak nag wéetal ko ci anamu xamin bi ndax wéetal loolu xam naa ne beneen topic la boo xam ne duñ ko ma leeral fii wéetal yàlla dafa am ay anam bu ci njëkk mooy wéetal ko ci jëmmam bu ci njëkk wéetal ko ci ay turam bu ci njëkk wéetal ko ci ay melokaanam bu ci njëkk wéetal ko ci ay jëfam bi ci njëkk mooy wéetal ko ci sunuy jëf loolu gars yi séddale tawhid ñetti xaaj ñoom ci anam boobu la ñuy waxee ñi naan sa tawhid ñetti xaaj la tawhidul asma wa sifaat tawhidul rububiya tawhidul uluhiya tawhidul asma wa sifaat mooy wéetal yàlla ci turam ak melokaanami tawhidul rububiya mooy wéetal yàlla ci jëfam tawhidul asma uluhiya mooy wéetal yàlla ci sunu jëf ñun liñ ko war a defal ñu defal ko buñ ko boole kenn loolu moo alif ne maarifatu rahmaani bi tawhidi xam yàlla boo xam ne day ànd ak wéetal yàlla nga xam ne yàlla genn jëmm la turam yi itam bokkalu koo kenn ay melokaanam bokkalu koo kenn naka noonu itam jëfam yi bokkalu koo kenn naka noonu itam liñ ko defal bokkalu koo kenn loolu mooy bi tawhidi mooy ñetti xaaj yële ñee de wax ne le mi ne is huwa min kulli awamir a'zam mi ne santaane yàlla yi bëri na de waaye is ngir huwa moom tawhid boobu noonu wala xam yàlla googu noonu huwa moom xam yàlla googu noonu a'zam moo gën a màgg min kulli awamir ci ndigle yëpp li yàlla digle bëri na waaye boobu mooy bi ci gën a màgg ndax koo xamul doo ko mën a jaamu te itam koo xamul doo ko mën a wéetal moo tax xam gi moom mooy jiitu jaamu gi mooy jiitu wéetal gi moom balaa jaamu di am day fekk nga xam yàlla mi nga bëgg a jaamu ñaareel bi itam balaa wéetal yàlla di xam day fekk nga xam yàlla mooy kan nga mën koy wéetal ci li nga koy wéetal mais waxoo moom
li muy wax si nii mi ne nawaani ñaari xeet la tawhid bi muy wax si nii te mooy tawhidul maarifa wal isbaat mi ne ñaari xeet la ayyaama yëfam ak nuñ ko man di déggee lu ci borom xam-xam mën a wax lu wax ju bëri bëri génnut ñaari xeet yi nii ayyaama yëfam ak nuñ ko man di déggee bu njëkk bi mooy isbaatu zaati rabbi mooy saxalal yàlla jëmmam ne yàlla dafa am jëmm jalla wa ala yàlla ku màgg la yàlla ku kowe la mooy bi njëkk ci tawhid boobu noonu ñaareel bi asmaa'il husna saxalal ko turam yu rafet ya sifaati ula saxalal ko itam melokaanam yu kowe yi bi mu njëkk a tudd mooy isbaatu zaati rabbi saxalal yàlla jëmm ndax am na ci yéen ku ñu mën a wax jëmmi yàlla ku ñu mën a wax dara ci jëmmi yàlla waxuma la melokaan yàlla jëmmi yàlla laa la wax de waaw am na ci yéen ko xam ci jëmmi yàlla dara mooy body da ngeen di wax body rek loolu benn paat nga wax rek yëddu laay moom benn loxo rek la moom waxuma paat jëmm laa wax bul wax kenn xamul nel man xamoo ko man naa am ne am na ñu ko xam fii mais bàyyi rek ñoom ñu wax ko xam ndax am na ci yéen ku ñu mën a wax ci jëmmi yàlla dara waxuma ne loxo tànk de man jëmm laa la wax da ngay déglu bu ñu laajtee li ñu laajte laa ngay toon jàpp naa ne jëmmi yàlla moom ku ne xam nga itam kenn ci ñun mënul cee wax dara jëmmi yàlla kenn ci ñun mënul cee wax dara li wax ji bëri bëri borom téere yi yëpp boo demee téere yi jàngale tawhid yëpp yi jàngale xaqiiqa imaan yi doo fekk ñu wax ci dara te itam mënuñ cee wax dara nag ndax yàlla ci boppam daf cee waxtu ñun dara yonent bi sansam li waxam bëri bëri ci yàlla waxut ci loolu dara ndax loolu dafa nekkul ñun luñ mën a xam moo tax yàlla waxut ceeg ñun yonent waxut ceeg ñun lu tax mënuñ koy xam xam jëmm dafa am lu mu laaj dafay fekk nga gis jëmm ja wala nga mën a gis jëmm ju niroog jëmm jooju noonu nga mën ko cee xoolee te yàlla waxoon na Musaa ne ko lan taraani man mën loo may gis kon ñun mënuñoo gis jëmm yàlla kon benn ngoog mënuñoo gis itam lu niroog jëmm yàlla ji ndax yàlla wax na ne moom laysa kamislihi shay dara melul ni moom kon mënuñoo gis dara luñ mën a jël nirale ko jëmm yàlla ji ne kon nii la war a mel maanaam te yàlla nee na itam bu ko kenn jël di ko niraloo ak leneen yàlla daf ñu tere loolu ci alquran ne fala tadribu lillahi al amsal bu leen di misaal yàlla ak leneen kon ñun amuñ benn loo xam ne ñu koy wax noo wéy to wéy pour mën a xam jëm yàlla ji amul fenn fu nit mën a jaar pour mën a xam jëm yàlla ji parce que yàlla moo ñu ko mën a wax wala ñun sans wax te kenn waxut ci ñoom dara nañ xam ne daal am na jëmm waaye jëmm ji pour ñu mën koy xam dañ koy gis te ñun mënuñ koy gis waaw suñu leer ak bët attanul gis jëmm yàlla ji te yow sans wax na ci benn hadis ne hadis bi ngi sayu muslim bi ngeen demee ngeen xool ko mi ne yàlla leer la fa anna araahu naka laay gisee leer googu noonu te leer ak yàlla gi moo ëpp doo leer ak bëtam yi te kon bëtam yi attanul gis yàlla moo tax ku la ne gis na yàlla ne ko gis nga seytaane rek seytaane gi waaye yàlla moom bët attanul gis ko suñu bët yi nii attanul sax xool leeraay jant bi waxuma la ak leeraay jëm yàlla ji subhanahu wa taala suñu bët yi attanul sax xool mën a gis jinne wala malaayika te jinne malaayika ay mi def te malaayika ci leer lañ ko bind jinne ci safara lañ ko bind waaye leeraay jinne sunu moo ëpp doole leeraay sunu bët yi nii leeraayu malaayika moo ëpp doole sunu bët yi nii su fekkee jinne ak malaayika mën nañu gis ngir leeraay bu foor waxuma laa yàlla subhanahu wa taala kon doomu aadama ëpp na mu ko gis moo tax ba ko Moussa ko dama la bëgg a gis daf ko ne lan taraani Moussa moom doo may gis walakin unzur ila al jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani ne ko xool mountain bi danaa ci feeñal sama leer mountain bi su ma si feeñal sama leer mu des nekk mountain kon nga xam ne mën nga maa gis waaye yàlla bi ne falammaa tajallaa rabbuhu bil jabali ja'alahu dakka wa qarra Moussa sa'iqa Moussa dafa daanu xam falammaa afaaqa ba Moussa xiqee qaala innii tubtu ilayka subhaanaka ne ko yàlla maa ngi jéggalu de yow ëpp nga pour bët man laay gis te loolu mooy li am itam nag moo tax léegi-léeg sax nga dégg ñaan yonti sansam mam rañaa ne gis na yàlla déedéet yonti bi gisul yàlla jibril la fa gis waaye yàlla gisu ko yonti sansam ñaari yoon la ma sa gis jibril ni ko yàlla bindee beneen bi mooy ca xaaru hira beneen mooy sa sidratu muntaha bañ ànde daf rañaani moom la wax ne wala qad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha waaye waxu ne yàlla fa gis fa araahu
fa xasha ma xasha mu la ko fa muur ko fa yàlla won ko fa lam ko fa won waxoon mukk na boppam la ko won waxoon mukk na boppam la ko won kon maanaam xam jëmm yàlla ji moom liñ ci mën a xam daal yàlla am na jëmm nangul nañ ko ne am na jëmm foofu lañ ci yem ku ci bëgg a passé foofu nag moom di nga ala ko moom waaw nangu nañu daal yàlla am na jëmm saxalal nañ ko jëmm ji foofu la ci alquran yem foofu la ci sunna yem keneen kuy julli tam foofu nga ci mën a yem moo tax mu alif mu guddalut ci sax daf ne isbaat zaati rabbi jalla wa ala rek la ci wax saxalal yàlla jëmmam rek li ci topp na mooy asmaul husna saxalal yàlla ay tur yu rafet yoo xam ne am na ko sifaati noonu la saxalal yàlla ay melokaan yu kowe yoo xam ne am na ko yim cee lim ci nii yenn la ci ay turi yàlla yoo xam ne lim na ko fi waaye nekku ne yëpp la andi min wa anno ar rabbu al jalilul akbar al xaaliqul baariul musawwir min yàlla mooy rabbu tur la ci turu yàlla yi nee na moom mooy rabbul alamin te nee kullu ma si wallahi fa huwa alam lépp lu yàlla alam la kon lépp yàlla mooy borom baatab rabbu nag baat la bu naqaree firi moom a nga olof yi ñoom buñ ne rabboog malik ak yëpp borom lañuy firi waaye baatab rabbu ak sayyid ak malik baa di jigante waaye bokkuñ rabbu mooy niñ ko waxee mooy maanaam ne li nga moom yaa ko moom te yaa ko amal te yaa koy toppatoo kooku la ñuy wax rabbu léegi buñ ne diw sànga mooy rabbul bayti maanaam ne am na tabax yi mu fa def waaye suuf si moom defut ko fi kon nekkul rabbu dëgg déedéet kon nekkul rabbul bayti dëgg rabbu day noo ko xam ne li ñu wax ne yaa ko moom yaa ko amal te yaa ko moom te yaa koy toppatoo itam kooku la ñuy tuddee rabbu moo tax sax bu ngeen gisee ma jigéen ñi jabar joo xam dafa toog ci kër toppatoo ko ñoom la ñuy tuddee murabbi comme koo xam ne mooy toppatoo yar ak yooyu wala koo xam ne moom mooy toppatoo kër moom la ñu koy tuddee waaye yàlla moom ni mu nekk rabbul alamin yàlla moo sàkk alam bi te itam moom moo ko moom lu fi nit am daf la koo dénk te itam moo koy toppatoo boppam dénk lu fi xew moom moo ko fi xewal kon yàlla mooy rabbul alamin bokk na ci turu yàlla yi mooy rabb bokk na ci al jalil bokk na ci al akbar yooyu yëpp na ci olof ma màgg lañ koy firé waaye seen màggaay nekkul benn màggaay jalil ak akbar nekkul benn al xaaliq yàlla mooy aji bind ji al baari yàlla mooy aji bind baari yëpp bind lañ koy firé ci waxi olof waaye seeni mini nekkuñ benn al musawwir yàlla mooy aji melal mooy nit ki shakli bi nga yore yàlla moo la ko jox soo ñuulee soo xeesee soo guddee soo gàttee soo rëyee soo tuutee yaa ne huwa lazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha yaa ne noo mel man maa la ko melal sa biiru yaay maa seet nu ma neex nga mel noonu loolu moo tax ci yenn ulama yi bu nit demee di jéem a soppi dara ci shakli bi ko yàlla jox dañ koy tuddee kuy soppi bind bi yàlla bi waaw dañ koy tuddee kuy soppi bind bi yàlla bi naka noonu itam képp koo xam ne da nga bëgg a jël benn ci turu yàlla yooyu noonu nga tuddee ko lu mel ni musawir bokk na ci liñ koy tuddee moo yéntu sansa ne bokk na ci ñi yàlla gën a mere ñii gën a taru mbugal yawmal xiyaamati ñi nga xam ne dañuy dem di jéem a doro mbindee fi yàlla yooyu noonu moo xam doro la wala netaal la wala lu mu mën a doon jël shaklu doomu aadama comme ni ko yàlla bindee nga di ko jéem a defer yàlla dafa araamal loolu noonu ndax niru li yàlla ci turam woowu loolu noonu mu ne yàlla baaril baraaya yàlla mooy ki bind mbindee fi munshi'ul xalaa'iq moo sos mbindee fi itam xalaa'iq moo sos mbindee fi itam xalaa'iq moo sos arab moom am nañu tàqale waaye ñun suñu wax olof jëfee tàqale la ku bind mbindee fi ak ku sos mbindee fi dañuy jàpp ne yëpp benn la te itam mën naa am ñu nekk benn ci boor waaye am na fu ñu wuti itam ci maanaam mubdi'uhum mooy ki leen créé ba kenn ba nekk ko di dara mooy ki leen fent ba nekk ko di dara yàlla mooy bind doomu aadama xoolul ci lenn defar doomu aadama bilaa misaalin saabix amul benn misaal mu jiitu moo xam ne nii am na bindee bu xaw niru doomu aadama yàlla xool ci liggéey doomu aadama loolu amul mubdi'uhum bilaa misaalin saabix yàlla mooy sàkk doomu aadama ci lu misaal moo xam ne jiitu na loolu ndax jamono balaa yàlla bind doomu aadama malaayka yaa ngi foon jinne yaa ngi foon waaye kenn mënta wax ne jinne ak doomu aadama ñoo bokk ci melokaan malaayka ak doomu aadama ñoo bokk melokaan xanaa kay yàlla su bëggee doomu aadama ñeme malaayka ci lay jël doomu aadama malaayka feeñalal ko doomu aadama ci jëmmi malaayka waaw su bëggee doomu aadama jëflante jinne itam wala mu ñeme jinne ci lay jël jinne may ko mën a soppeeku jëmmi doomu aadama ba doomu aadama mën koy ñeme
waaye seen bind ne mu nekkul benn moom moo tax bilaa misaalin saabiq loolu yëpp yàlla moo fa jaar doomu aadama baaril baraaya mooy ki bind mi déefi munshikul xalaa'iq mooy ku sos mi déefi mubtiuhum mooy ki leen créé bañ amagul bilaa misaalin saabiq fi misaal moo xam ne sa jiitu moo ko xool yàlla moom al awwalu mooy ki fi jiitu wala mooy ki njëkk lépp te ak njëkkam itam amul fu mu tàmm moom loo ne al mubdi mooy aji tàmbale ji bi dem tiddaa fu amul tàmbalee kaay yàlla duñ mën a wax ne ak sangam la fi tànk wala nekk di yàlla wal aaxir mooy ku mujj itam al baax yi ki fay des bi leen tihaa fu amul yemoo kaay ndax loolu buñ la ko waxee di nga ko mën a dégg de ndax tàmbale ak yem loolu mbindeef la ci mbindeef yàlla yi ñoom mënuñoo peeg yàlla di déedéet buñ ne tàmbale ak yem ñoom ñaar seen bopp mbindeef lañ ci mbindeef yàlla yi te yàlla nekkoon na balaa tàmbale di am balaa yem di am te danañ dem ba yem jeex yàlla di moom des fi kon ne nekk yàlla moo tax moom ak yàllaam amul fu mu tàmbale amul fu mu yem ndax balaa tàmbalee am fekk na moom mu nekk fi te danañ dem ba jeex moom mu des fi nekk yàlla waaw comme léegi fu ne nii bu ñoon bis yow da nga judd ci biir bis bi dee ci biir bis ba naa ne bis moo la kooba waaye fekkee bis bi dafa ñëw fekk la fi bàyyi la fi dem kon ba léegi yow mën ngaa compte bis bi yow waaye yàlla moom di jamono mënu koy kooba ndax jamono mbindeef la ci mbindeef yàlla yi rek muy asamaan ak suuf jant bi ak weer bi yëpp guddee ba ca mbindeef la ci mbindeef yàlla yi ñooñu mënuñu utal yàlla tàmbalekaay ak yemookaay ñooñu kay ñun ñoo xaj ci biiram waaye yàlla xajul ci biir ñooñu noonu moo tamit ne al awwalul mubdi bil ibtidaa wal aaxirul baaxi bil intihaa al ahadul fardu yàlla mooy kenn ku wéetu ki nga xam ne càppaa coli la amul kenn kum niroot ci dara al qadirul azali al qadir mooy ku attan ki nga xam ne dara coowul ko lottut ci dara al azali mooy ku cosaanu ki nga xam ne nii dara jiituwut ko fi te ak tàmbalee mi tam amul fu mu yem astafurlah ak waa tàmbalee mi tam amul fu mu tàmbalee mooy al azali as-samadu mooy ki ñëpp am soxla te moom amul ci kenn soxla mooy ki ñëpp jublu te moom jublu ci kenn albarru mooy ki baax ki almuhaymin mooy ki saytu lépp alali mooy ku kawe ki yii lenn la ci turi yàlla yi nga xam ne muallif bi tudd na ko fi am na jubluwaay bu tax mu tudd ko fi waaye incha allah tur yooyu itam boo gisee muallif bi jéemut a sonal boppam pour da ko fi lim yëpp di ko tudd am loo xam ab limam ngay mën a tudd waaye turi yàlla yi kenn xamul seen lim moo tax itam daf cee joxe exemple nii rek waaye turi yàlla yi moom seen lim te dana ci ñëw ci kanam waaye ne seen lim kenn mënta xam nu toll te am na ay xawaayit yu ulama yu joxe pour jéem a xam lenn ci turi yàlla yi noonu ak itam niñ koy jàppee buñ ñu waaju noo dépare incha allah ñu ñëw ci yooyu noonu ci turi yàlla yi ñu doon waxoon nañ lañ wax ci melo ci jëmmi yàlla ji moom du loo xam ne suñu xam-xam mën na fa yegg liñ ci am mooy xam ne am na tur xam ne am na jëmm ñu saxalal ko jëmmam yeex na mais turi yàlla yi moo ci des ak melokaani yàlla yi turi yàlla yi nag muallif fii am na yenn yu ci tudd noonu ci tur yooyu itam wax nañ ne nekku ne loolu dong la yàlla am ci tur waaye borom xam-xam am na ay qawaid yu ñuy génnee yoo xam ne soo ko xamee dina la dimbali bu baax pour nga mën a am xam-xam bu leer ci tur yàlla yi qawaida yooyu noonu bëri na waaye dinañ ci tànn juróom yoo xam ne bëgg na ngeen mokkal ko bu baax a baax bu ci njëkk mooy asmaullahi taala kulluha husna tur yàlla yëpp lu rafet lañ te yooyu nag ñett dong ñoo ko am ñett dong ñoo am yoo xam ne seen tur yëpp lu rafet la yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquranul karim ñett yi dong ñoo am loo xam ne seen tur yëpp lu rafet la maanaam tur wi lu rafet la mooy tur wi soo ko jëlee nga yóbbu ko ci dictionnaire arabe yi nga xool ko daf lay jox maanaam mu rafet daf lay jox maanaam mu neex loolu ñett yi dong ñoo ko am moo tax am na ay tur yoo am na ay baat yi nit ñi di jël ne wax na turi yàlla wala turi yonent bi loolu wérut ne turi yonent bi la lu mel ni ki alif lam mim saad lu mel ni taaha lu mel ni yaasin yooyu benn dictionnaire arabe mënu koy firi amul benn dictionnaire arabe ba mën a firi baat yi amul te turi yonent bi boo ko dugalee ci dictionnaire arabe dafa war a jox miinin bi te yaasin kenn mënu koy firi ci dictionnaire arabe taaha noonu alif lam mim saad noonu alif lam ra noonu dëgg la yàlla dafa wax baat yooyu rek am lu mu joxoon ñu di ne ko lu mel ni yaasin yaasin di ci topp innaka la minal mursalin ñu ne kon tur la wala lu mel ni kii man xaw ma sax yaasin ñun ñu koy tuddee doom ndax dagan nay tuddee doom dagan na tuddee doom wala lu mel ni jibril dagan nay tuddee doom wala dagan na tuddee doom
yooyu xam naa yeneen Maodo la yoo xam ne ba jar na gës ñun ndax ñun dafa am yi yóbbaale yoo xam ne duñ ci dee bàyyi suñu xel ndax malaayka daga nay tuddee doom kay moom laa bëgg ñu laaj ci waxam ndax am nga ci preuve bu leer lu mel ni Yaasin lu mel ni Jibril lu mel ni samti am na tur yi fi nekk yoo xam ne nii xam naa jar na seetaat moom waaye yooyu moom ci beneen wax la li ma wax daal mooy Yaasin moom wérul na ci tur yonent bi la bokk Taaha itam wérul na ci tur yonent bi la ndax tur yonent bi dictionnaire arabe daf ko war a mën a firi te yooyu dictionnaire arabe mën koy firi tur yàlla itam na noonu la mel tur yëpp lu rafet la yàlla wax ci alquran walillahi al asmaul husna am naa tur yu rafet waaw kon tur mi moom benn ñaawut moo tax bépp tur buñ la jox ne la tur yi yàlla la xam naa ne yéen di ngeen ci xam ci bëri waaye bu ngeen demee moom ci ñenn ñi am nañ tur yàlla yu bëree bëri yi ñuy jëfandikoo yoo xam ne nii maanaam tur boo xam ne nii boo xoolee fi mu tàmbali ak fa mu yem dana mat maa 18 lettres loolu ci alquran sax amul ci woot boo xam ne mën na 18 lettres am na tur yàlla yoo xam ne lu mel ni sakakun makakun lu mel ni samax sari da ngay dégg tur yoo xam ne ñoom bu ñu koy wax sax nit du ko mën a prononcer sax pour nu muy jëfee yoo xam ne ay turi jinne lañ leen di jox yoo xam ne ay turi rawaan lañ leen di jox ne turi yàlla la moom la ñuy tey di ko wir de noonu yooyu boo demee ci sëriñ si yëpp moom la ñuy yore te ay turi yàlla lañ koy tuddee te itam lu ci gën a doy waar mooy ba waxe ñi di dof wir de turi yàlla dof loolu wax dëgg yàlla tooñ yàlla la buur bu toll ni yàlla ko baaxee ni yàlla de tudd turi yàlla mën a dof loo nit wax dëgg yàlla loolu tooñ li ñuy wax kay turi yàlla mën na wéral nit waaye turi yàlla mën na dof loo nit loolu wax dëgg yàlla tooñ yàlla la ndax tur yàlla amul lu ci ñaaw yow kay dafa am tur bu ñu la jox ne mooy tur yàlla tur yàlla kay du dofloo kenn moom bëri na ñuy jëfe ay saali Muhammad wa ali Muhammad ay tur yi bëree bëri ñuy wax yoo xam ne boo demee seen téere yi ñoom tur yàlla lañ koy tuddee waaye nag moom du tur yàlla moom ndax tur yàlla wu ci mat maa am ne 10 lettres sax amut ci waxuma laa yoo xam ne ay 18 lettres lay nekk yoo xam ne kenn du ko mën a prononce maanaam sax ci làkku arab tur yi mel ne yow danga koy fekk ñoom ci ya ñu yore di ko wirde ñi ngay dégg ñu leen di jox ay tur ñi wirde du yëpp ay turi jinne lañ leen di jox comme ñoo jàngu la nax la day yomb rek soo jàngut nax la day yomb waaye képp koo gis ñu ne dafa dof ci tur yàlla xam ne loolu du dëgg tur yàlla dof loo kenn tur yàlla moom day wéral nit waaye du dof loo kenn ñaareel bi ci xaayida yooyu ne mooy tur yàlla yëpp alaamun wa awsaaf tur yàlla yëpp alaam la awsaaf la alaam mooy tur bi dafa am jëmm ju muy tegtale benn ñaareel ba ci des na awsaaf la dafa am melokaan wu mën a génne ci tur woowu noonu comme fu ne buñ ne yàlla bokk na tur yàlla al alim dafa am melokaan wu ci mën a génne mooy al ilm xam-xam buñ ne yàlla ar rahman turam la dafa am melokaan wu ci mën a génne mooy ar rahma muy yërmande moo tax bépp tur buñ ne tur yàlla la day am alam day am wasf ñu tuddee loo alam wa awsaaf loolu du ci ñàkk mu tur yàlla moo tax melokaan yàlla ñoo gën a bëri tur yàlla yi ndax am na melokaan yoo xam ne bay ko wuñ ci ay tur te tur woo gis am na melokaan muy tegtale ci yàlla tur woo gis ma ne melokaan yàlla yi ñoo gën a bëri fuuf yoon tur yàlla yi lu tur yi bëri tur bu ci nekk am na melokaan bu muy tegtale te am na melokaan yoo xam ne bay ko wuñ ci wenn tur yooyu mën naa dana ci ñëw ca kanam waaye bokk na ca xaayida mu borom xam-xam yi da wax mooy tur yàlla yëpp alaam la wa awsaaf alaam mooy am na jëmm ju muy tegtale awsaaf mooy am na melokaan bu ñu mën a jëlee ci tur woowu noonu bu ñetteel ba ci tur yàlla yi mooy asmaa'ullaahi kulluha tawqifiya la majaala lil aqli fiha tur yàlla yi xel amul ci place bul xel mënta créer yàlla tur yëpp tawqifiya la tawqif bi mooy loo xam ne ni alquran a koy wax wala sunna koy wax waaye xel amul place ci tur yàlla yi li nga xam ne xel amul place ci jëmmi yàlla ji xel tam mënta utal yàlla tur déedéet yàlla turam yi dafa passé xelam doomu aadama moo dañuy wax laa majaala lil aqli fiha xel amul place ci tur yàlla yi ak tur bu mu mën a doon boo xam ne nit ñoo ko tuddee yàlla loolu moo am xam nga buur yi si nekk am na tur bu ñu leen tuddee moom bëri na fi de moom yàgg jox la aw tur de moom yàgg jox la waaye yàlla moom tur yi moom asliya la ci moom amul benn xel bu mën a créer yàlla aw tur bu ñeenteel bi ci xaayida yooyu noonu mooy asmaullahi xayru maxsuura bi adan muayyan tur yàlla amul lim loolu ñëw na ci hadis ibnu Mas'ud bi yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne as'aluka bi kulli ismin sammayta bi nafsak aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min xalqik aw istasarta bi fi ilmi xaybi indak yàlla maa ngi lay ñaan ci bépp tur woo xam ne nii danga ko wàcc ci benn ci say téere wala nga xamal ko kenn ci sa mbindeef wala nga
nga jagoo xam-xam boobu yow nga xam ne tur yoo xam ne xamaloo ko kenn kon dañ ci dégg yàlla am na tur yoo xam ne xamaloo ko kenn li yontu sam wax ci hadis ne yàlla am na juróom-ñeent fukki tur yoo hadis Abi Hurayra boobu nekk ci Buxaari Muslim bi ne juróom-ñeent fukki tur yoo xam ne ni koo mokkal da nga dugg aljanna juróom-ñeent fukki tur yooyu noonu amul kenn ko ñemee waat ne xam na ko li ngeen gis ci net beeg li ngeen gis ci bugg yi ñuy jaay 99 yëpp ñoom ñoo ko créé seen bopp yàlla waxoon ne yii la yontu sam waxul ko benn hadis moo fi ñëw sunan imam Tirmisi hadis bi wérut amul fenn fu ñu lim tur yooyu ne yii la amul ci amul benn téere bu wér ci diina boo xam ne lim na juróom-ñeent fukki tur yooyu ne yii la amul te waxoon ne loolu dong na yàlla am ci tur daf ne am na ci turi yàlla yi juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yoo xam ne koo moo ko lool ak waaye limut leen waxalu ko kenn nag daf ko bàyyi noonu rek tur yooyu borom xam-xam bëri nañ ci lu bëri bu ngeen demee ku mel ni Bayhaqi rahmatullah alayhi bind na téere bu ñuy tuddee al asma wa sifaat ku mel ni Ibnu Manda bind na ci bokk na ci ku mel ni ki imam Tirmisi ënd na benn hadis boo xam ne bëri nay wax ak yéen yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu di ko lim waaye ñi ma gisagum ñi jéem a lim tur yooyu noonu man bi ma ci gën a neex gën ma ci yéem te ma waxoon ne sax mooy yonti sax wax de mooy bu Seex Useymiin dajale ci benn téere bu ñuy tuddee alqawaidul musla fil asmaai wa sifaat téere bu am solo ci wàllu tur yàlla yi mu ngi ko tuddee alqawaidul musla fil asmaai wa sifaat Seex Useymiin ënd na fa juróom-ñeent fukki tur yàlla ak juróom-ñeent étude wan bi ma étude wan yëpp mu ngi ko jëlee ci alquranul karim ettini moom la jëlee ci hadis ettin dong la jëlee ci hadis dina moom yële ci xam yoo xam ne wér na ci alquran ak hadis yi ci des yëpp moom daf ko ino am na tur yu bëri bëri bu ngeen fa dee da ngeen ko xool ngeen seet ko bu baax waaye li ñuy wax mooy tur yàlla yi moom amul lim bu ñu xam loo gis mu wér ci alquran wala ci sunna tur yàlla la am na benn waaye Ibnul Arabi al Maliki bind na benn téere boo xam ne nii am na fa tur yu bëree bëri yoo xam ne nii naa jar na bàyyi xel bu baax a baax borom xam-xam bu réer na ci mazhab Malik waaye am na yu mu dugal ci tur yàlla yoo xam ne moom wérut ne ay tur yàlla lañ qaida bu juróomee mooy li ñuy tuddee al ilhaad fi asmaa illahi loolu itam bokk na ci yi nga xam ne nit ñi war nañu ko moytu ilhaad yàlla dafa tudd ci alquran bam ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha mu teg ci ne wa zaru llaziina yulhiduuna fi asmaa'i bàyyi li nga xam dañuy def ilhaad ci tur yàlla yi ilhaad borom xam-xam dañuy wax day am ci ay mbir bokk na ci mbir yooyu mooy weddi benn tur ci tur yàlla yi boo xam ne sax na ci alquran ak sunna ñaareel bi mooy taxyiir nga soppi benn tur ci tur yàlla yi comme ni ko jaahil yi daan defee buñ ne yàlla aziz la ñoom ñu jël seen benn yàlla tuddee ko Uzza yàlla mooy Allah ñu jël seen benn yàlla tuddee ko Laata loolu la ñuy tuddee taxyiir am na lu ñuy tuddee taxriif mën na nekk ci kalima bi mën na nekk ci xarf yi mooy soppi baat bi boo xam ne dañ koy jël soppi masque wala soppi ma tëggini baat bi loolu itam am na ñu koy def ilhaad ci turu yàlla yi am na itam tashbih mooy jël turu yàlla yi de ko niraleeg turu mbindeef yi yàlla am na turam yoo xam ne nii jël na ko tuddee ko ay mbindeefam loolu moom moo ko sañ moom arrahim tur la ci turu yàlla yi yàlla tuddee na yonent sallallahu alayhi wasallam arrahim wa laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim yooyu ay tur yonent bi maanaam ne yonent sallallahu yàlla tuddee na ko rahim waaye ne rahim la waaye loolu moom yaa kenn du ko laaj yàlla ndax yàlla moom laa yas'alu ammaa yaf'al waaye nag yow sañuloo jël turu yàlla nga di ko nirale keneen ci mbindeef ak keneen ci turu yàlla yi bokk na ci itam li Imaam Qurtubi da wax li ñuy tuddee az-ziyaada wa nuqsaan am na ñuy jëfandikoo yow ci turu yàlla yi lu mel ni ku tudd Abdallah li ngeen koy wax xam nga laay lañ bëgg a wax waaye loolu la ñuy wax wala ku tudd Abdul Latif ñu neen laa wala ku am na daa ay baat yi ñuy jëfandikoo ñoom dégg naa ku tudd Omar ñu ne Oms wala ku tudd nangam ñu ne nangam wala ku tudd Malik ñu ne Milk ma tur yooyu noonu tur yi garaaw la ci lislaam tur yi garaaw la ndax jël li ñuy wax mooy jaab yàlla bi comme fu ne nii buñ ne ma Abdul Aziz ñi dogga Abdou gënal Aziz wala ñee ñaan As wala ñee ñaan ko Esa yu kenn xamut yooyu moom mbir yi garaaw la ci tur yàlla yi moom wala ku tudd Abdurahman ñu naan ko Rahman wala Abdul Karim ñu naan Karim yooyu moom yu garaaw la moom yoo xam ne jara bàyyi xel la
te bari nañ ci ñun ñoo xam ne nii ñu bari yoo xam ne dañ leen tuddee jaam yàlla bi dañuy soppi seen tur yi ala ku daal bokk na ci li ñuy tuddee al ilhaad fi asmaillahi buntu la bu yaatu boo xam ne nii boo demee ci ulama tawhid aaya boobu ñu doon wax léegi ci ulama tafsir yeeg yëpp dañ ci la wax yu bari yoo xam ne nii yàlla rëbbee na ko yahudi ak chrétien yi li bëri ci tur yàlla yoo xam ne dañ ko soppi dem na ko tuddee seen yeneen mbir kon yii mooy yi mu alif rahmatullahi alayhi tudd ci tur yàlla yi jox ko min baabil darbil misaal dong waaye nekkul yooyu dong la yàlla wut xawaay liñ ci wax ni itam mooy tur yàlla yi yëpp lu rafet la mooy bu njëkk ñaareel ba tur yàlla yi yëpp alaam la wa awsaaf yëpp day tegtale tur am na melokaan wuñ mën a jëlee ci tur woowu tur yàlla yëpp itam tawqifiya la mooy xel amul place ci tur yàlla yi bu ñeenteel mooy tur yàlla yi xayru maxsuura amul lim buñ mën a continuer lii la yàlla am ci tur ñetteel mooy tuddee li ñuy tuddee ilhaad mooy almaylu fi asmaa illahi subhanahu wa taala kon yooyu mooy yiñ doon jàngate ci darsi bi li ñu waxoon loogi nag la aju ci wàllu asmaullahi la aju ci wàllu zaatullahi yiñ ci wax noonu bëgg nañ ngeen jàpp ko bu baax yi wane ne yàlla jëmmam du luñ mën a xam yàlla wax na ci alquran ne moom laysa kamislihi shay wax na ko ñaareel ci xam dara melut ni moom kon lu ñu gisut mënuñ koy melal ñaareel ba ci des itam yàlla wax na ci alquran ne fala tadribu lillahi al amsala bu leen di jox yàlla misaal di jéem a melal yàlla dara déedéet kon yooyu yëpp ñuy wan mooy jëmmi yàlla ji du luñ mën a xam ñun beneen ba ca topp mooy tur yàlla yi ñu ci wax noonu ak qaid yooyu borom xam-xam yi ci génne ko ci ñu jéem koy xam baax ndax danañu dimbale ñu am mabda fu ñu mën a tàmbalee pour am xam lenn ci tur yàlla subhanahu wa taala itam nag téere yi nga xam ne yéen a ngi koy gis bu ngeen demee ñiy use iPad yeeg iPhone beeg wala ñiy use Android yëpp dañu cee gis ay kii bëri ñu am tur yàlla waaye bu ci dogoon ak moom am na bëri yi fa nekk yoo xam ne wérut na ay tur yàlla moom asma wala ñuy jaay ci marché yi téere ndaw yëpp am na yu fa nekk yoo xam ne te yooyu sax yow am na joo xam ne amuloo ci soxla yow tur yàlla seetal yaa ngi ci am soxla rek yàlla def na mooy daa asma husna fad'u biha mokkal yooyu amul la benn njëriñ seetal yi nga am soxla rek nga oo ci yàlla jeex na loolu rek nga ci am soxla am na ci yoo xam ne dañ cee rey suñu bopp waaye fekk jaruk yow boo soxlaa warsak yàlla bokk tur ar-razzaq boo soxlaa yërmande yàlla bokk na ci ar-rahman boo soxlaa ku la jégg bokk na ci at-tawwab al-ghafur yooyu rek nga soxla tur yàlla waaye ci nit ñi de tudd noonu yëpp moom jarul ngay rey sa bopp yàlla moom xam ko jaamu ko lu yomb la am na ci yoon yoo xam yu bëri yoo xam ñoo koy teg suñu bopp te jaru ko yàlla def ci ndégg topp def ko seen yëpp waxuma loolu de waxuma dama ne yàlla am na ci turam yi mu tuddee ñenn ci ay mbindeefam waxuma ne yàlla may nañu de xam nga izzatu moom du tur izza moom jàpp naa ne su fekkoon ne li ñuy tuddee nit la moom yonti sansam dana ko tedd ndax yonti turi mel daf ko entere izza lu mooy firi mooy ku tedd te ku tedd yàlla moo ko xam yonti sansam ku tuddee an sa doom turi mel noonu daf lay tere lu mel ni barru daf lay tere ko tuddee sa doom ndax tur yooyu mooy li yàlla wax ci alxa fala tuzakku anfusakum am na tur yu bëri yoo xam ne boo ko tuddee nit daf naan ne bu leen di tuddee tur yooyu noonu ndax tur yooyu li mooy firi mooy da ngay baaxal nit ko la nga di ko seet te yàlla mooy xam ki baax moo tax boo xoolee ñi mu soppi seen tur yëpp am nañ ñoo xam ne sabab bi tax mu soppi ko mooy am tur yoo xam ne day tegtale ni kii ku tedd la wala ku baax la yu mel noonu waaw loolu moo tax may la ñun am nañ tur yoo xam ne ni moom buñ delloo ci lislaam jar na seetaan moom man lu mel ni tur bu gaa yi doon rahmatullahi man tur yooyu ñuy wax rahmatullahi tur woo dama xamul fan lañ ko fekkee rahmatullahi moom rahmatullahi olofal bi la waaye rahmatullahi yërmande yàlla loolu moom foog ma lu ñu mën a tuddee la moom ndax am na tur yoo xam ne moom yu jar a seetaan la moom yoo xam ne ñu ngi koy tuddee suñuy doom wala ñu ngi koy tuddee suñu yaay yoo xam ne yu bëri ci ñun dañuy judd fekk ko fi aadama ko fi waaye duñ koy bàyyi xel rawaan de moom gaa sëriñu bu xaaba ñoo koy jëfandikoo rek rawaan daal mooy am naa àndandoor boo xam ne yow mënoo koy gis loolu mooy rawaan ci wax ji waaw moom la am la moom maam loolu na dafa def ci tur bi waaye mooy àndandoor boo xam ne mënoo koy gis man mën naa am àndandoor boo xam ne nii yow mënuloo koy gis léegi ñoom su fekkee ne dafa nekk jinne ju may àndat di jëflanteeg moom la ñuy tuddee ne sama rawaan bi
waaw mooy àndandoo boo xam ne yow mënuloo ko gis yow waaye man moom xam naa ne maa ngi ànd ak lu ma am na yu may dimbale su waaye ñu ne di rawaanam bi ñoom loolu lañ ko daan tuddee waaye moom tur la rek moom al maylu maylu mooy jéng waaw jéng waaw comme yàlla dafa am ay tur ñenn ñi dañuy jéng ci turu yàlla yi loolu yàlla wax ne alladina yulhiduuna fii asmaa yi yulhiduun baatab ilhaad lu mooy firi mooy jéng mooy maylu ñoom ñaar yëpp mën nañuy firiwante moo tax boo dee ci ulama tafsir baat yàlla moom ilhaad la jëfandikoo waaye ulama tafsir ñoo koy firi al maylu mooy jéngee benn saay yàlla ne fii mooy yoon bi may déedéet xaaral ma dem ci beneen yoon bi wala ma jaaree nii loolu mooy maylu li gën a bëri tur yàlla yi yàlla moom ni mu koy tëralee nit ñaam na ñoo xam ne duñ jë bëgg a jaar foofu noonu dañuy bëgg a jaar ci beneen yoon bu bokk dafa ko jaar waaye maylu moom mooy jéng rek moo ilhaad yëpp ñoo bokk miinin waaw ñoo bokk miinin waaw ñu ngi doxal foofu benn jëmi jamaano ñaan yàlla def ñu déglu allahumma salli ala muhammad wa